nuyu mbolem site internet yi fi nek yeb di len ndokel bu baakha bax di ñaan yalla koor gi ñu deugmal yalla yalla nangul ñuko ñun ñep ci barki yenen tabi sallallahu alayhi wasallam allahumma bi sa tay way tay kenn du ko natable waye tay bi bëggoon xam rek sa relation ak nga xam moy bi ju boone jeureujeuf ginnaw bi ñu len mastawo suñu wayjuru tedd fi bayiko muy wayjuru soxna bisu ngone bisu di suñu xarit di suñu soppe yalla bolenu waye maire bi itam nekkon sama soppe ndax ci bir febar bi rek ñewna setti ko ñu tok pendant 30 minutes waxtan lu yag ndaysan waye kérok bima gisé da ngay gis ni ciofel bu reey reey la am ci man bobu mi ngi tawat tabarakallah batay yalla dogal limu dogal ñu ñew fi ndax yalla ak mom ciofel bi mu amon ci ñun waye ñu ñew fi itam ndax yalla ak soppe bi nga xamni doxna ci sun digënté ñun ak bisu ngone bokk liggéey bi muy sunu xarit ñu nekkando ci média yi mu nekk 2S TV ñu nekk TFM budul lolu yit yalla bo leñu ñu ñu am ay relation yu rafet rafet wax deug yalla lolu mo waral sun téway fi en tout cas xamna ni nit ku bëgg wayjuuram la te souvent ci samay waxtaan damay insister ci doom nan la wara fonké wayjuuram ndax sa wayjuur fébar nga indi ko ci sa biir kër di yewu diko topoto mën nga ni sa temps bi ëpp ci sa journée bi ci mom nga koy passé ciofel bobu bu ko doom amé ci wayjuuram mën nañu wax ni nit koku nit ku bax la parce que yalla daf ni waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana so paré ci man yalla lima la sante na nga djublu ci say ñaari wayjuur def warté fi war sa digënté ak ñom mom nak ku fonkon wayjuuram la nek jambar ñu xam ci mom fulla ak fayda ak liggey ak dundé ñaxam ku mel nonu nak wax deug yalla bu ñaké wayjuuram dañu ko massaw dañu ko ñaanal yalla yalla yegi ko ci barzakhu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam tay bo doon fatali ku wat tay kep ko xamantene tay day dem ci decc ci melni événement yu melni way dawlu bi nga xamne dafa genn aduna tay lan la soxla limu soxla moy ñaan jangal ko alquran def ay salatu ala nabi def ay azkar astaghfirullah bari ñu bañ ko def rek programme bo xamni dañuy dajé wax waxu aduna après mu jeex parce que légui dajju ci bari bo démé da ngay gis ni nit ñi batay déssé na no xam li tax ñu dajé fi li gëna am solo moy ñaanal ki faatu parce que ki dem mom soxlawul dara dara ci ñim fi bayyi luddul ñu ñaanal ko nañuy gëna bayyi xel loolu muy fi muy feneen ak feneen message la bo xamni dañ koy fatali képp ko xamni rek yaangi juk pour jaale ji nit nga amé comportement bi nga xamni mom la l'islam bëgg moy bo démé bo mëne jël sa kurus nga jël sa kurus ñaanal ki nga xamni mom mo tax ñu dajje fi ñuy dugg ci wéru koor à chaque fois dañuy gis Sénégal li polémique ci am ñu naan tay wéru fenn ñu naan wéru fenn ana lan ngay dégg dégg mbokk di sa wa mais xana li yonent bi waxon rek sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ku gis kula doy mu ne wéru fenn nga wor ku gisagul kula doy nga fa ca wor da lay def na ba gën ci jafé jafé yi du yomb de problème bobu mom du neex réglé ci Sénégal parce que batay amnañu wor tay suba amnañu nara wor parce que problème bi moy koru Sénégal ci date lañ koy japp ñun fi ñu ni ko laaj 2025 xamna koor gi kañ la parce que ba nga dalé dégg la 11 bobu yaakar na yag na dé la 11 moy koor gi mais ñun sukkandiku wuñ ci gis ku nu doy rek mu ni wéru feñ na ñu wor né dal day doon lo xamni rek question de confiance la ki ngay gis daf lay doy ki la koy wax daf lay doy bu la doyé nga xey bu la doyul nga bay ba benen yoon nga wor am na ñu né dem wër bi feñ na kër massar yu bari naan xana ñom nekkul kër massar gi man fal ndaga yaaram mi dé ci wa mardi la bok ñi wor mardi man ci la bok ci nga bok parce que lolu moma doy keneen ku wor tay doy am nga ci plein droit pour wor ñi nga ñun ñi nga xamne woragu ñu mën nañ ba su ba wor mag yeena bok groupe mardi ñun wa mardi moy ñun wa mardi wor tay nat xam nga koor lima wax legi am na ño xamni tay mo dal sen xel pour ñu wor ci lënd bi ñoñu wor nañ ñi suba dal sen xel ñom ñu wor suba mais lay gis la plupart la majorité yu moy bu fekke la nane wéru fenn manam jour koité la la plupart ki suba dal xelam ñu bayiko mu wor suba ñu ñaanal ko yalla mom itam yalla nangul ko koram mais buñ fi bëgge nek mi ngi melni masala bi nga xamni tay ci julli ki julli def ni ak ki julli def ni pourtant ñaar yi amu ci benn bu yaq julli bo defé ni baxna bo defé ni baxna kon ñaar yi buñ la tardel nonu la démé itam ci masala koor bu fekke yow wor tay mo la doy faman shahida minkum ash-shahra falyasum budé suba mo la doy bu suba nga wor rek ñe yaw sa ñu gis né Sénégal suñu koor da fay doy war manam ñu koor ñi digeen ñi restaurant yi yépp ay dox lé tay dem nañ ba jël ben phénomène bo xamantene xamé digeen yi mbaxalu koor lañ koy wax manam ki yor yor wër koor gi lañ koy tamu tay ñoo ñu ana lan nga leen di dégg wa moy ñi ñinu yarul ci l'islam rek
xam nga bu fekke da nga judd ken yarul la ci l'islam xamo diine tammo julli tammo jaamu yalla xamo dara l'islam koor dula tollu fenn amul lo daan def ci budul wéru koor koor ñew nga koy baye da ngay yew agn di yey sa singom di ataye comme ñep do yek ni sax ñing ci wéru ñoñu nak moy ñi yalla sank ñoñu fo leen gis buñ la wërlowé ko alko jappal ko ko yob parce que yalla mo leen xam nga amna ko xamni amul fitu sax wit ci bir neegam mom seul mu ubbi frigo am beccu wéru koor di nan déjà amna ko xamni mom complexe na def lolu ndax digënté mak boromam mais amna ko xamni yalla néna amul daray kersa man ma dem ba dindi ci mom kersa ba lum defagul rek sentul ni dafa jotagul way sañ nako def moy ñi nga xamni plein wéru koor amuñu ngant xam nga jigen day am ngant ci wéru koor baña wor ñu nangul koko mais amo ben ngant baña wor foko tek néma rew dafa rew rew kessa la ak yek sa bop ak ñaka respecté yalla waye ku respecté yalla li yalla santana ding ci nek da nga gisee manam fi na nga xamne mo xew 3 ans yi passé lo wax sénégalais ñun ñom lañuy tecc manam ko bu ñew ñu tecc cette saison bu nañ fexé ba buñ ko tejé ñom ñukoy tecc nañ fexé ba buñ ko tejé ñu wax yalla pourquoi ñu tecc ko wa mais moy yalla ku koy tecc yalla damay def moy yalla parce que dama koy tejj lolou sabote yalla la bakkar bi nga def ta tayo ko soko balo yalla yalla meun na la ko bal mais bakkar bi nga xamni bi ng koy def da nga ni yalla suba la wor suba la koor gi damay tejj tay deja yow jël nga say matukay pour ni da ngay moy yalla lolou senegal rek la am message pour jéxal waxtan bi rek ndax dañuy jël sa temps tay lu bëggol la jigen bi nga xamantene mi ngi sey nek ci bir neegu sey ndax war na xaritok yeen goor bu ojo yeen ojo di suite ci relation ak keneen ko xamantene nam du borom kërëm rawati na nga doon ku siiw bayil ba dëj bi passé ma wax ci am problème comme dañu nek ci dëj ta tay temu dëj bi moy ñaanal ki faatu kon nañu gëna téwlu ndax kilifa yaangi ni tok